أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه وخير خديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñëwaat nañ ci suñ téere bi nekk tasawwud sigaar ñu ñëw ci leçon bi nga xam ne mooy leçon fukkeel bi tey ñu ngi jël faslun fi zikri bunt bi dafay wax nga ne li tudd yàlla borom bi subhaanahu wa taala mu ne faslun lii ak teqale la fi zikri ci tudd yàlla wa lafzu laa ilaha illallah baatub laa ilaha illallah muhammadun arsalahu ilahu yonent ba sunu borom subhaanahu wa taala moom moo ko yónni salla yàlla na dolli teral alayhi ci moom bi salaamin ànd ak dolli wóolu fi jamii sihaabihi ci mbooleem saxaabaam ya an aali ànd ak ñoñam ya allahu yàlla samee kaddi aji dégg afdalu ma mbooleem la nga xam ne ngëneel ak la nga xam ne nataqahu tudd na ko man képp koo xam ne yaskuru dana ko tudd fa kullu man képp koo xam ne ankarahu weddi na ko fa yaxsuru dana perte wa man képp koo xam ne adaama saxal na zikrahu ak tuddam mustaxdiran di boromu teewlu nga xam ne ba muy tudd yàlla doon na ko teewal xelam te aji teewlu bu teewalee xelam ci jamono ja muy tudd yàlla nag kooku nag farraabixun aji tono la kuy bénéfice la wala yulaaqi te déet muy dajeek kadar ay nëx-nëx kon tudd yàlla dafa nekk loo xam ne lu jar a bàyyi xel la mbokk yi tudd yàlla xam ne yàlla moom bi di jaam ñëpp muhammad moom la yónne muy ngën gi yoneen nga di ko tudd moom moo gën ci lépp lu nit di wax kon mbokk yi waxi caaxaan tudd yàllaa ko gën a sakkan daan nañ def bu ñu nekkee ca daara ji léeg-léeg am ko fakastalu ne subhanallah nga dégg sëriñ bi ne waaw leen góor subhanallah moom kat moo gën nangam ndeyam kon mu mel ni que kon nit ñi war nañ tàmmal seen làmmiñ tudd yàlla ba nga xam ne dara sax dina tàbbi ci ñoom ci saase ñu daal di tudd yàlla te sant ko waaye tudd yàlla comme xam nañ ne moom moo gën ci lépp lu nit di wax te képp ku ko bañ da nga perte ku ko sàgganee da nga perte waaye képp ku ko saxal te di teewul da nga bénéfice da nga tonawu da nga gañe sa àdduna te da nga gañe sa àllaaxira ci loo xam ne amul dara loo xam ne dañ ko ci sikki sàkkal wala daray nax tamit nekku ci bi laa kadar kon fii la leçon bi yem muy leçon fukkeel bi seen mbokk la woon Mouhamadou Lamine Sène taalibe bi Serigne Omar Fall di ñaan Serigne Makhtar Fall mu yàgg fi lool te ànd ak wér wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu